أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم yéen mbokk yi nga xamante ni yéen a baaxoo di safoo suñu chaîne bi di Az-Zahra TV comme ñun tamit niñ baaxoo di ko def ba koor gi tàmbalee ba léegi bi su set ak ñuy dalal suñu plateau bi di jotaayu koor ak thème bi nga xamante ni moom la ñuy andil fas yéene ko faram fàcce ba mu leer naññi tey nag ñoo ngi dalal ku ñuy wax Mouhidine Diop xam naa dama koy bàyyi mu nuyoo suñ paree ñu soog a tàmbali jotaay bi. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki jullit yi mbokki téléspectateur Zahra TV gannaaw bañ sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi am mbégte ak contentement di dajawaat ak yéen ci suñ chaîne bi di rafetlu invitation bi Ahmad Ndak kon xam naa ñu delloo kàddu gi ñu daal dugg ci waxtaan wi. Mouhidine tey li nga xamante ne si nii moom nga ñu indiloon comme thème yaakaar naa moom mooy alquranul karim léegi ñun jullit ñi tey boo ñu doon wax li ñu war suñ diggante ak alquranul karim yan leeral nga ñu ci mën a indil. li ñu war ci alquran dafa bari trop parce que yàlla dañoo digal ñu jàng ko seetantal ko di tamit daa ci ngoy pare daa koy jëfe yàlla mi wax ci alquran ni fastamsik billadi uxiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusalun nee na yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngoyal ci li lay xamante si ni moom lañ la wax yu muy alquran bis boo ci ngoyee mooy yaa ngi ci yoon siraatal mustaqim te tamit ak njariñ la ak fàttali ci saw xeet ci yow ak sa waa xeet te loolee deneen laaj bis bu yamal xiyaam na ngeen jëfanteeg moom bi ngeen nekk ci àdduna mooy moom alquran yàlla mu waxaat ni alladina ataynahumul kitaab yatluunahu haqqa tilaawatihi ulaika yuminuuna bi wa yakfur bi fa ulaika humul xaasirun ne ñi nga xamante si ñoom lañ jox téere bi ñu daa koy jàng mu sell jëfe ko di ci def seen alal di ci sonn ñoom ñi nga xamante si ni ñoom a gëm léegi nag képp ku def sawaan wa xam ni yitte woo alxuraan dafoo ci sa dara yitte mooy yow gëmoo dangaa ab kéefër ga te yaa ngi bokk ci ñi perte mi ngi waxaat ni inna alladina yatluuna kitaaba allahi wa aqaamu salata wa anfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur ñi nga xamante si nii ñooy jàng alquran di taxawal julli di saraxe di jàppale néew si doole yi muy lu fës muy lu nëbb ne ñooñu ca yàlla am nañ commerce boo xam ne si du musa daanu muy waxaat ni laqad anzalna ilaykum kitaaban fihi dhikrukum afala tanqiluun nee na man yàlla maa leen jox téere boo xamante si nii ci fala seen njariñ nekk kon xanaa doo leen am xel ba xanaa doo leen ci bàyyi xel kon nañu ngoy ci alxuraan te di ko jëfe kii xamante si nii yàlla may ko mu jàng alxuraan ba dem ba toll ci yenn âge yi yow am nga possibilité mën a dab li raw lépp loo am def ko ci alquran te tamit ngay déglu gars yi wax ci alquran di tafsir ngay déglu di jëfe ñooñu la ñuy wax te lépp loo am ci alal ngay fexe di ko dugal ci alquran afdalu maa yutla wa maa yuqaal wa xayru maa yunfaqu fihi maal li nga xamante si moo gën dañuy jàng di gën lu ñuy wax mooy alquran te li gën fa ñu dugal suñu xaalis mooy ci alquran kon lépp loo mën yow mbokk di ko jàppale alquran di ko def ci alquran doyul parce que alquran dafa nekk loo xamante si ni moo gën ci kaw suuf bépp téere bu musa wàcc alquran ko gën te fa la suñ njariñ nekk parce que yàlla wax na ko ci alquran ay yoon ni alquran ji fa la seen njariñ nekk kon nañuy jàng alquran di ko seetantal di ko jëfe te di def lépp lu ñu mën luñ am ci alal luñ am ci alal nañu fexe am ci loo xamante si dañ ko mën a la jàppale si waa alquran te fu ñu toll nañuy fexe di diglu alquran bu nit ñi di tafsir ci wax ci alquran fexeel ngay dem ngay si bàyyi xel pour nga mën see jëfe tuuti kon xam naa loolu lañ indi woon ci nuñu yàlla digal ci alquran bëri na trop nag mais loolu rek dañ ci mën a tënk tuuti rek xam naa ñu delloo kàddu gi. léegi Mouhidine ginnaaw ba ñu leerale ñun jullit ñi li nga xamante ne si ne moom moo ñu war suñu diggante ak alxuraanu karim ci di ko jàng di ko seetantal di ko jëfee en même temps tamit di taral képp koo xamante ne si nii ci alxuraan ngay liggéey moo xam da ngay jàngale alxuraan wala ngay jàng alxuraan
moo xam daal en tout cas daal yow daal am nga relation ak alxuraan relation boo xam ne si relation intime la relation bu dëgër. léegi kii jàng alxuraan moom tiyaaba yi ko yàlla di fay tiyaaba yi da koy fay selon du tolloog ni mu jàng wala dafa am barème spécial bu yàlla teg boo xamante ne si nii ci lay fayee ñi jàng alxuraan. ki nga xamante si ma jàng alxuraan yonent bi nee na boo jàngee benn xaraf bi benn xaraf bu nekk benn kii la benn tiyaaba bu ne dañ koy ful par 10 mu ne waxuñu alif laam miim alam xaraf la mais a xaraf la laam xaraf la miim xaraf la kon yow mi jàng alxuraan boo jàngoo lu tolloo ay benn page yow am ngay daraja ku jàng fukki page parce que benn xaraf bu nekk yàlla da koy ful par fukk waxuma naa ne ki nga xam mooy jàng mais ki nga xamante si ni moo koy diglu sax yow da ngay am ci tiyaaba ji lu baree bari rawatina nag yow mi nga xamante si ni yaay waajur kii jàng kooku fekkente ni mi nekkul ci kaw suuf nee nañ yow mi nga xam ne dangaa génn àdduna ne ci biir suuf sa doom ne ci fële ca daara ja di jàng alxuraan ji muy jàng day wàcc si yow nekk ab leer boo xam ne day waxuma ak yow mais day walangaan di dem ci li la wër kon luñ mën a def ci alxuraan niñ ko def parce que tiyaabi alxuraan kenn xamul nu mu toll yow ne jox misaal ni fukk benn bu ne fukk mais mbaaxaayu yàlla ak maanuteem yàlla mën na koy def lu ëpp fukk kon luñ mën ci alxuraan nañ koy def yow mi ki toog di déglu sax day am ci tiyaaba ji que ki nga xamante ne moo ne ca barab ba day am ci tiyaaba ji waxuma nag ñaari waajuram neen ñi ngi wax ci ab way ñun hani an mari an walidaka alayhima malabis anwaari min at-taaj wala wala xasida boobu abyaat yi boo demee ci matnu Shaatibiya di nga ko ca fekk bu imam Abu Qasim Shaatibi mi ngi wax mu ni maa ngi félicité ñaari waajur ki nga xamante si mooy mokkal alxuraan nee na kooku bu demee ba yomal qiyaam dañ koy solal yére yoo xam ay or te or yi àjjana moom bëgg toog or yi àjjana la fa nekk xel mënut a xalaat ba daj ko bët musu koo gis nopp musu koo dégg yàlla dañ jox exemple ci ni àdduna bindoo mais na àjjana mel kenn xamu ko yàlla kese moo ko xam nee na kooku dañ koy solal ñaari waajuram yére yoo xamante ne bisi yére àjjana la ma xana oori àjjana kooku ki nga xam ne moo am doom moo ko alxuraan moo ko mën kon mbokk yi nañuy fexe di yar suñu doom de yóbbu ca daara ja ñuy jàng parce que daraja ji ci nekk kenn xamul nu mu toll yàlla moom li muy fayee da lay jox misaal mais moom la muy fayee ci alquran kenn xamul nu mu toll yow mi nga xamante si nii bëgg nga bu lay ba bisu yow xiyam nga bokk ci ñi sigal yonent bi bokk ci nga xamante ni bi si yaay sol yéenay sol ca yérey oor yi maxanay oor yi ne ca kaw bu fexe di yóbbu say doom ca daara ja muy fexe di mokkal alquran te tamit loo mën ci alquran def ko muy sa alal muy sa man loo mën ci alquran def ko yow mi koy jàngaleeg yow mi ci son def ca sa alal yow mi koy xeexal yow mi jàng yi ñëpp yàlla lim leen di fayal kenn xamul lu mu toll kon dañuy ngoy ci alquran te lépp luñ ci mën nañ koy def kon xam naa loolu moo nekkoon suñu teemu tey bi naa ñu delloo ko kàddu gi. loolu moo nekkoon suñu teemu tey bi mu doonoon thème bu am solo boo xamante ne si nii dañ ko décortiquer ci jamonoom parce que weeru koor weeru alquranul karim la yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci weer wi la wàcci woon alquran shahru ramadan alladi unzila fihi alquran kon leen rek xam naa moom laa ci teg te mooy yàlla ñu yàlla musal bi yawmal xiyaamee ñuy gàccaal yonent bi parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla suñu borom mi ñuy wax ci suratul furqaan xisb wa qaala allazina naan wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi ittaxadu hada alqurana mahjura yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na bu yawmal xiyaamee yonent bi dina taxaw ci kanamam xeet wi yëpp jàkkaarloog yonent bi yàlla ni yonent bi sama xeet wi de dañoo wanoon ginnaaw alquranul karim ñun nag yeneen yàlla musal ci ñuy wan ginnaaw alquran te alquran képp ku ko wan ginnaaw booy dekki doo indaale ay bët wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati a'ma te leer gi nga xamante ni si nii moom la doomu aadama di am bu yawmal qiyaama maanaam boo génnee sa bàmmeel at yawmal qiyaama fépp day lëndëm waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëmoon yàlla daan dundal alxuraan daan si jootal seen borom
ñooña bu yemul xiyaama yàlla da leen defal ay leer ci seen jë. leer yooyu nag bokk na ci li nga xamante ne moom moo la koy yombal ci yemul xiyaame mooy ngay sëgg ci alquranul karim lu bari di jàng alquran di ko dundal di ci def xiyaamul layl soo fee bu la ko sa temps mayee en même temps tamit li nga ci mën a def ci alquran ci ay teraanga bëri na. même ki nga xamante ne si nii sax day safawoo alquran barkeb alquran bu yemul xiyaame bu demee ba taxaw ci kanam yàlla lay xam ni barkeb alquran maanaam moom muy safoo waa alquran sax barke bi daf koy yóbbaale. léegi Muhiddin la moo nekkoon sa kàddu gu mujj tey xam naa ñu yemale foofu jotaay bi. xam naa ñooy gën a dénk alquran rek xam ne alquran moom la ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul nu mu toll yàlla kese xam nu mu toll. di ñaanal jàmm di ñaanal réew mi jàmm di ñaan ki nga xam ne moom lañu yàlla jox mu nekk gën ci ñun suñ kilifa gii di ñëw nekk gën ci ñun nekk baax ci ñun nekk koo xam ne dina jéeg nekk kuy jàppale alquran kuy jàppale diina ji te tamit kuy dox ci intérêt réew mi. kon loo moo nekkoon suñu émission tey lu ci mën nag xam ni borom bi la parce que moom moo mën lépp moom moo sañ lépp moom moo xam lépp lu ci matadi nag mooy ci ñun la parce que doomu aadama matul toujours dañ koy jubbanti rek. kon loo moo nekkoon suñu kàddu gu mujj wasalaamaaleykum wa rahmatullah. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees